jërëjëf di leen nuyu saa su nekk ci bu ñu amee yenn information yu soxal réew mi dinañu génn saa su nekk ngir joxe lenn ci wàllu information Habib Mbaye ñu gën koo xam ci IPPO bi ñu jàllalee information bi Sénégal bi yëpp jël nañu seeni gët ak seeni nopp jëmale ko ci diwaanu Thiès ngir xool information bu tiis boobu ànd ak naqar Sénégal yi yu bari di ma woo di topp information bi tax nañu génnaat ngir topp information Habib Mbaye ñu naan ko IPPO kan mooy Habib seede yëpp benn la ci ku calme ku mën a waxtaan ku mën a kaf mais doon noonu liggéeykat Habib ku laabir la woon ndax daan na toppatoo ay nit ci wàllu këyit ci diggante maire bi ak askan wi ñi mu daan yóbbu lenn ci motoom mooy ñi mu daan xam te dëkk ci koñ bi dimanche vers 4 heures du matin jàpp 5 heures du matin moom Habib dafa veillé ndax tiis bu amoon ca quartier boobu di Diamaguène ca Thiès di soxna soo xam ne dafa faatu te muy dëkkandoo ñu waroon a xëy 6 heures du matin yóbbu ko ca Touba ngir mu fekke ji loolu lenn ci ay xaritam taxoon nañu veillé mais ASC bi kade yi tamit dañ waroon a football bis boobu ñenn tamit waroon a fekkee loolu ñu dajaloo ci koñ bi di veillé Habib tàmm na bu dee jóge këram day àndaale chaise ngir andi ko ci grand place bi ñuy fréquenté 5 heures du matin ci la Habib taal motoom ni leen maa ngi ñëw goo gis nag yàlla da cay ànd seede yëpp nee nañu Habib tàmmuta dawal guddi loolu point la bu ñuy teg ci wàllu enquête lu tax Habib dawal guddi mais beneen bi lu tax mu génn Thiès Habib moo ngi faatoo sorti Thiès jëm Pout ci zone Pout la faatu gu doy waar faatu gu metti ndax ñaay demoon ca Margo ba ca hôpital régional bu Thiès tànk yi rek lañu xàmmee fu fas dul daw am xel fay daw mooy kon bopp bi yaram bi neexut a gis Habib xale la 40 ans matagul bàyyi na soxna ak ñaari doom ñaar nag moo ci am mooy première ñun information bi nga xamee ni yëg nañ ko ma yebal équipe bi nga xam ne ñoom laay liggéeyal ñoom Omar ñu dem fa information yi ñu njëkk a jot mooy dañoo jël moto ba dañ koo agressé dañ koo rey lundi mardi ñu jotaat yeneen information ñii ni accident la ñii ni agression la waxoon nañu ni moto bi sax dañ koo yóbbu waaye bii tamit ñoo ngi dégg ni moto bi andiwaat nañ ko léegi kon jàpp leen ni moto ba ñu yóbbu waxi mbedd la duma ko confirmer waaye noonu laay jàppee tamit ni moto bi ñu andiwaat waxi mbedd la duma ko confirmer mais nañ taxaw ci deewu Habib dañ koo rey ñaar yii tax ma ne Habib dañ koo rey nañ ko agressé sànni ko ci tali bi oto jaar ci kawam ana ki ko agressé daw na lu Habib doon dem ca yoonu Pout lu mu fa doon wuti kan la àndaloon ak kan moo ko fa woo buntu yu ubbeeku la ci wàllu enquête mais na Habib def accident kon mais ki ko mbëkk anamu xanaa nit boo ko mbëkkee di nga taxaw kon ki ko mbëkk da koo faat kon Habib ana ki ko mbëkk bu dee dañoo andi argument wu accident la ki ko mbëkk anamu kon ki ko mbëkk da koo agressé da koo rey mais beneen information boo xam ni dégg nañ ko fa mu jógee ci làmminu xaritam ki moom moto bi
mooy Habib dañ koo jam ñaari jam-jam ci ginnaaw sànni ko ci tali bi oto jaar ci kawam ana kon bu dee jam-jam yi ana kan moo jam Habib kon Habib ñetti thèse yëpp boo ko andee bu dee dañ koo agressé jam ko ci ñaari jam-jam mooy ana kan moo ko jam ak kan moo ko jox RV ci heure boobu ba tax mu jëm yoonu Pout. beneen bi mooy bu dee dañu ni ci dëj ba am na ñoo xam ni dañoo wax ni est-ce que Habib oto da koo mbëkk accident la nangam mais ki ko mbëkk anamu gendarmerie ba Pout moo yor enquête boobu ci xarañu gendarmerie nationale bu ñu ubbee enquête ñu boole ci section de recherche bu Thiès kon am nañu yaakaar ni piste dina am waaye nag yoon diriyanke la boo xam ni day daagu heure bu ko neexee yegg mais heure bu yegg yàlla na fekk ki faat Habib ñu xam ko. Habib waa jàmm gën ci diwaanu Thiès di ko jooy te noppeeguñu demam boobu mu waxoon ni maa ngi ñëw mujj te ñëw li ñu mujj am vers 6 heures du matin jàpp 7 heures du matin la gendarmerie woote coup de filu gendarmerie boobu mooy tàggee Habib faatu na jabar ja di teññ doom yi doon jirim jàmm gën ki leen daan wettali di seen frère faatu ñu di ko jaalee waa jàmm gën gépp di ko jaalee waa Thiès di ko jaalee askanu Sénégal mais ma gis famille bu dal ñu leen di remercier famille bu gëm yàlla famille bu nangu dogal ci seen deewu frère boobu seen deewu jëkkër jooju seen deewu doom jooju ñoo ngi ñaan gendarmerie ñu yor enquête bi lu mu gën a gaaw ñu wax kan moo faat seen doom waaye gëm nañu ni yàlla mooy dogal famille bu ko gëm famille bu ma gis famille bu doyloo yàlla di leen jaalewaat famille Habib Mbaye Hippo di ko jaale Sénégal gi yëpp li mooy lenn ci information yoo xam ni waxoon nañu ni dinañ génn deewu Habib bi ñor na ma dinañ leen ci toppal ba enquête bi lu mu ci génne dinañ leen ko toppal dinañ leen ko wax di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di jaajëfal ki réaliser émission bi Omar ñu naan ko Omzo ci seen bii di rewmi.net ñu ñaan képp koo xam ni yaa ngi bëgg xibaar yu wóor te leer nga abonné yaa ngeen jëf. waa ki ñu rey sama rakk la ci man. mu toog ba min bi mu woo sama rakk bu góor bi parce que jakartaam dafa yàqu bi jakartaam yàqu mu jël moteuram raxas ko ci buntu kër gi mi ngi toog a xaritam Mbay Caam ñuy wax affaire kii nii ay agression mu naa man de du ma daw guddi 8 heures damay arrêté wax na dëgg 8 heures day ñëw buntu kër ga gaare du daw guddi mu gaare buntu kër ga raxas moteur ba moteur bi set mu wéer ko ci biir kër gi noonu daal di àbb sama frère bi jakarta mu jël jakarta bi dem sama frère bi yeewu bëgg a liggéey di ko woo jotu ko mu ñëw fii nee na laajte ñu ne ko Hippo nekk fi mu mer daal di Hippo bi ngi yor sama jakarta fekk mu ni day dem si sama robu belle-sœur bi wala yàlla Hippo ne ko ban heure ngay dem Touba mu ne ko bu ñu yeewoo fajar nañ dem Touba loolu la ko bu ñu yeewoo fajar nañ dem Touba ndax Mambatu dafa baax kooku jox ko caabi jakarta bi man maay tëj chaque jour dama yaa boo leen di tëdd yee leen ma ndax téléphone sama néeg la koy chargé mu leen di tëdd yee leen ma minuit keroog la jël jakarta bi mu dem ñibbi kooku yónni doomam ni ko neen Hippo ñëw naa fa sànq gisuma ko na ma jox sama jakarta kooku jëw daw ak ay xel ñëw ni Hippo deen lii lañ ci am lii ku mu dalu sa kaw mënoo ko xam démb toog naa ba ci yàgg sama xol bi metti ma ni waa ko dem Aziz Dabala lii lañ doom yëg parce que bu fekkoon dañ ni dafa feebar dee na da ngay xam ni yàlla la bu fekkoon dañ ne accidenté na da nga ne accidenté na mais rey nañ ko lu tax ñu koy rey lu tax rey ku bëgg a rey nit rek nga rey nit
mu neex ci yow nii après ñu tëj la benn 1 an 2 ans say mbokk wutal la ay kayitu dof ñu la yóbbul añ ngay añ di reer di tëdd fu nooy ku rey ni dañ laa war a rey ku rey ni dañ laa war a rey parce que ki def lii xaw ma lu tax mu rey ko xaw ma lu tax mu rey ko mais métit bii mu teg waa jàmm gën dara war koo jar ci àdduna